ku ma soutenirul du ma la soutenir sama yoon nekku ci kenn waaw je m'en fous de kenn bu leen neexee nag ku nekk ne Mame Ndiaye Savon dafa ñàkk kees sax dafa réew dégg ngeen li mu tontu ba ma amee problème waaw kan moo ma gënoon a metti le kenn ñu jàpp sama yaay teg caabi féete ko ginnaaw ku ma défendre woon wala nga jug nga ne carrément Mame Ndiaye Savon wala nga woo ma téléphone wala nga ne ma Mame Ndiaye Savon mastar si lu ñu bokk TikTok bi bu doon xar sama yoon neew loolu moom lu ma jël sama matukaay bu ma jël la sama domaine moo ma ñor sama bopp ak samay doom sama waa kim sama waa internet ñi may soutenir à part ça loolu lu dul sama domaine du ma ci dugg sama yoon nekku ci léegi damay ñëw waaw problème mu démb bi waaw bëgguma ci sax ñëw mais day baax ñu leeral nga leeral tuuti man damay alerte képp koo xam ne yaa ngi ci internet waaw bi muy Mame Ndiaye Savon ak ku mu mën a doon waaw maytu leen di tooñ dëgg la parce que man dama doon dégg ni réew mi jubbanti moo fi xew mais mosuma gëm ni lii am na képp koo xam ne tooñ nañ la wala ñu taf la wala ñu dénigré la ki la ko def nekk fii bul xuloo bul xeex bul rayante bu dóorante jaasi demal nga yóbbu ko fi mbaxane doonee benn dëgg la ndax fu mbaxane fi mu doonee benn nekk luñ fa Mame Ndiaye man sama matukaay bi ma jël mooy du ma xulloo du ma xeexati ci internet du ma waxati luñ may xeebee mais donc ku ma tooñ wala nga wax ma loo ma war ta wax damay dem ak yow ci yoon damay dem ak yow ci yoon ndax suba rek am na beneen plainte bu ma war a dem wuyu jiwaat parce que dafa am genre nit yoo xam ni dañoo toog ci internet bi rek di tooñ seeni nawle di yàq seeni nawle man musuma taf doomu aadama man bi ma naree nekk Mame Ndiaye ba tey musuma dugal nit sama compte musuma taf doomu aadama musuma saaga nit déedéet man sama ambiance laay nekk sama taf laay nekk sama reetaan laay nekk soo gisee nag li tax ma leen di alerte yéen ñi nga xam ne da ngeen di jël nit taf ko ci seen compte bu ko neexul boo demee doo wax yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàpp nit di ko dénigré soo demee doo wax yéen ñi nga xam ne da ngeen di toog taf doomu aadama di direct ci moom barki Seydina Muhammad Rasulullah man démb la ma leer ni Sénégal changé na man Savon démb la ma leer ni Sénégal changé na parce que yow même boo indee nit yow amatoo ci wàll yow boo indee doomu aadama yow amatoo ci wàll ñoom policiers yi lu leen neex la ñuy def lu leen saf la ñuy def lu leen seen xel may loolu la ñuy def moo tax ma leen di ñaan képp koo xam ne taf nañ la wala ñu saaga la bul xulloo bul xeex parce que fi ñu toll nii dañoo jug pour defar réew mi te man gëm naa ni lii ñu tënk nii dëgg la si ñoom parce que man démb dèjà man maa yóbbuwaate mais man maa gën a sonn parce que man dèjà man rek dama yaru man dèjà man démb man maa yóbbuwaate mais man dama yaru parce que bi liñ ma dëkk ma toog rek maa ngi énervé wu bëggatuma dara kon massama ki nga yóbbu massama ki nga yóbbu ma leen di wax sénégalais bu kenn fajal boppam procédure bi nag day yàgg ndax mën ngaa porter plainte bu toog 1 mois kenn du la woo mën nga porter plainte bu dem ba 20 jours mën nga porter plainte bu dem ba 1 semaine waaye procédure bi ñoom dañ koy topp di la wax ne la policiers yi jamono ji ñu toll ñoo ngi liggéey te ci internet bi la ñuy liggéeyee parce que donc man bi ma yóbbee sama vidéo bi ñu ma defar def ko ci kele ñoom bi ñu demee dañu dugg ci compte bi xool commentaire topp commentaire yi ñi naan yaa tooñ waroo dugal kii waroo def li ñu topp ci loolu boo ñëwee doo wax man de ma part personnelle man duma taf kenn duma dénigré kenn duma saaga ndey kenn duma waxee parce que xam nga lan laa bañ man bugguma nit di wax te man mënuma wax ndax loolu kuy gor ku nekk war nga koo daw ñu tiim la di wax te yow mënoo wax lenn rek ngay wax luy baal ma te baal ma boobu noonu ngay wax mënoon nga koo njëkkee ndax boo ko njëkkee woon doo ko mujjee ndax àdduna amul solo ñun ñëpp benn lañ ku ci nekk day jaayam man tey mënoon naa gàtt xel ma ne kii daf ma def dara dama koy tëj mais
pare man lan la may apporteel dara apporteelu ma dara dëgg la kon nañu bàyyi tooñ dëgg la tooñ baaxul nit ku tooñ nawleem déedéet yow sooy jaay jaayal sa jaay jaay ko jaay su fekkee yaa ngi jarle jarul ngay taf nit dëgg la bu fekkee àdduna bi xam nañ la jarul ngay taf nit man la seule personne jaaykatu diw boo xam ne soo tàppee ci réew mi savon man maa njëkk a génn dëgg la loolu du man du du kenn du sëriñ du axlu zaman xaw ma du kan ak kan yàlla sunu borom moom moo koy def dëgg la yàlla comme nag yàlla moom moo koy def la yàlla comme nag yàlla moom moo koy def la yàlla comme nag yàlla moom moo koy def man Mame Ndiaye Savon maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur sama liggéey damaa wuyu si dëgg la te maa ngi koy santee yàlla sunu borom mais bëgg a jaay bu mu tax nga salteel sa nawle bëgg a jaay bu mu tax nga jël sa nawle taf ko bëgg a jaay bu mu tax nga dénigrer sa nawle bëgg a jaay bu mu tax ngay toroxal sa nawle man donc lépp mën naa ko nawngu man bu la neexee nga sëw bis ci sama tur Mame Ndiaye Savon de maa ko dàq jamb bëgg naa Mame Ndiaye Savon li muy jamb baaxul bëgg naa Mame Ndiaye bi may jamb jambul bëgg naa mais nga jël image u nit ki def ko ci sa compte ba pare mu woo la nga jaay ko reewande tax man bu ma demee man bay maslaa ngeen xam ne réew mi changé na man ku ma mës a tooñ 5 heures balaa 5 heures et demi ma dëpp réew mi ku ma mës a tooñ 2 heures balaa 2 heures et demi ma dëpp réew mi mais loolu lépp dama ko bàyyi parce que amaluma sens day yàq sama image day salteel sama vie day yàq sama pallax mais apporté lu ma dara léegi dama jël décision boo xam ne man maa baax dinaa kaf dinaa foo dinaa reetaan mais du ma dénigrer kenn duma xas kenn duma wax kenn dara su ma neexee sama marketing ma ne maa dàqale jaay diw ñëpp mais pas ma jël image u jàmbur dugal ko ci internet bi ba pare kurwaa ko mu woo la nga xëyaat defaat beneen vidéo dugalaat ko ci wan ni ko yow jamaa fou loolu dafa ñaaw ci sunu Sénégal man nag gëm naa ni Sénégal ñu ngi koy defar ndax démb bi ma demee damaa dem man ba mënatuma ci dara man mi yóbbuwaate dama dem ba mënatuma ci dara dañ ne ma toogeel nee parce que ñii dañ leen di defeere sama ngor mayuma ko bi ñu nee dañ leen di defeere damaa génn woo sama yaay téléphone ne ko man de ñi may ni nee dañ leen di defeere sama yaay ne ma bu la ko dara jaral ci àddina sama yaay ne ma Mame Ndiaye man ko mu ne bu la ko dara jaral ci àddina kooku xam nga ni ma est-ce que wóor na la ni moo yor seen waa kër yow yaa yor sa waa kër tey kooku nga jël ko teg ko foofu lan la lay apporteel mu ne ma man damaa yeewu ci àddina parce que man mii toog dañ maa dëj foo xam ne mënuma dem mënuma dikk su ma bëggee waxtaan ak samay njaboot par minute lañ may kii bis boo ko bàyyee foofu ma dogoog yow àdduna ak àllaaxira sama yaay ma wax lii ñu woo ma ne ma lan mooy sa dernière kàddu yow rek la ñuy déglu ma ne leen man baale naa na liggéey liggéeyam bàyyi ma liggéey sama liggéey bu mu ma dénigré bu mu dugalati bu mu tafati sama photo bu ko neexee la ne lu may jaay baaxul parce que marketingam la jaaykatu diw yi maa leen gën le marketingam la lii maa leen gën le am na gis nga reewande fajul dara parce que tey ki ma njëkk a jot dama ne ko jox ma borom compte bu ne ma joxuma la soo demee porter plainte wax ñu ban police la ñu fekk la fa loolu moo metti policiers yi parce que nit doo def loolu dëkk bi dafa am loi nañu liggéey ci normalement jàpp ci normalement ku nekk li ngay sa wërsëg nga lekk ko parce que man duma lekk lu dul wërsëg suñu demee tey ba policiers yi toog di ñu yedd ñu war a xoolaat suñu bopp ñeneen ñoom dañuy bëgg a defeere doomu aadama du leen neex mais seen liggéey la ñuy def kon donc nañu sant yàlla julli ci yonent bi ku ci nekk na liggéey liggéeyam li nga xam ne moom la yàlla bind ci yow namm ko ci yow ala kulli àlli da nga koy lekk li Mame Ndiaye yàlla namm ci moom ala kulli àlli da koy lekk man su ma leen ne changé naa parce que olof Ndiaye nee na ku medum rey sa maam boo séenee lu ñuul da ngay daw parce que mënuma dem tukki ñu jàpp sama yaay sama ginnaaw téye ko dénigré sama famille xas sama famille yàq leen lu nekk dama nekk nit ku njëkk a toog ci internet bi di jaay nit koo xam ne damaa mës a nekk ci internet bi di bégal doomu aadama yi ñu fàtte loolu lépp jël lu bon lépp
def ma poubelle lu bari sotti ko waaye ak maa mën a dékku ma jël lépp dékku ko te xam ne day baax te bi ma ko dékkoo ba léegi aw ma tànki ginnaaw tànki kanam rek laa am di sant yàlla di julli ci yonent bi gis nga fii ku ñu tëkk nga ragal gëmatoo yàlla yàlla mooy maye yàlla mooy xañe te barki Seydina Muhammad sama liggéey ci la gën a baax ci la gën a yokk ci laa gën a sant yàlla ci laa gën a am xaalis kon gëm leen ni wërsëgu doomu aadama nekkul ci loxo nit ndax wërsëgu doomu aadama mu nekkoon ci loxoy nit di nga gis ku ñuy chantage waaye yàlla li mu yor di ko maye may ko Maam Ndiaye Savon may ko gis ñépp la koy may ci kaw ngay sonn wala ngay daan sa doole Olof Ndiaye nee na nit du tooñ te nit du tooñ nawleem man nag de ma part personnelle internet amatul kenn koo xam dama lay taf di la laay fal amul kenn koo xam ne danga may waxati dara ci internet bi ma may la buzz amatul kenn koo xam ne danga may wax n'importe quoi ma génn di cottante ak yow déedéet loolu jeex na comme sama justice su réew wan nañ ma yoon xullootuma xeexatuma rayanteetuma su ma toogee sama internet li man ñor sama jaay sama liggéey sama kaf sama foo sama reetaan samay caprice moo ma teg ci internet ku ma tooñ ma ànd ak yow ndax de la 20 wax naa ko ba ñëpp gis ko dama am benn projet bu ma war a dem ci ñi nga xam ne ñoo doon kenn ki dañ ko déféré parce que da doon dugg sama compte doom sama compte doom commentéral ko loo xam ne tey xale bi mënoon na koo gis xaru ndax yow sa yaay jur la fi mu la war a jullee ñu toog di la waxal wax bu ñaaw di tudd sa jurin di tudd di waxuma sax sa jurin di sosal sa yaay sosalaale la yow miy doom naan la demal nga wëri sa baay loolu dafa ñaaw loolu bi ñu gisee commentaire bi kooku dañ ko defeere te boobu ba tey bi ngeen xasee di wax ba tey xanaa man ñooñu nga xam ne ñoom laa amal doom amuñu compte TikTok ay sos ay waxal sa nawle lu ñaaw ay yàq sa nawle dinigré xale boo xam ni majeuragul kooku dañ ko defeere te tey bu demee bay taxaw sama doom day taxaw parce que kontam lañ ko defee damaa obligé tëj kontam ñu defeere kooku apporté lu ma dara mais wax ju ñaaw moo baaxul nañu bàyyi xas suñu nawle nañu bàyyi commentéeral lu nawle te bu fekkoon lañ lay commentéeral wala ñu la koy xasee day doon dëgg yow nga mën ko supporter mais ay sosi kase ay dinigré doomu aadama ay xas sa nawle ay yàq sa nawle ba du bëggati mais bii du yooyu bii nii toog du yooyu man kenn du ma dinigré man kenn du ma xas si réew mi ba ma daw man kenn du ma génne Sénégal man fii laay toog fii laay liggéey fii laa koy jëmbee fii laa koy jaay fii laa koy commercer fii laa koy tabaxee fii laa koy dëkkee te samay doom amuñu fenn sens interdit parce que man yaay ju baax la taxawaaluma sàccuma fenuma defuma lu naqar yàlla sunu borom wóoruma di mooy maa ngi toog di liggéey boole ful la fayda personnalité kon donc nit ki boo koy xas ko luy dëgg mais toog di sosal nit ki ak di ko commentéral négatif te buñ la yóbboo say waa famille ñëpp di daanu ay yéesi lan moo ko jaar voilà caag boo yoree sa compte bi soo xëyee jaayal soo mënul jaay taalal sa live nga ambiance direct bañ a dénigré kenn bañ a xas kenn bañ a wax kenn lu ko naqari yow fi nga nekk mi ngi neex bul yàqal keneen ndax man fi ma nekk nii mi ngi neex barki yonent bi laa ilaaha illallaah way Zamba lu neex lu jox nga ko loolu laa amoon ci lu ma leen di wax di baaluwaat sénégalais yëpp àq ki ma yóbbu woon dem maa ngi lay jéggalu di la baalu àq defuma ko pour bon defuma ko pour soxor defuma ko pour yéene la ko dama koo def pour ku nekk xam fi mu war a toog xam fi mu war a féete parce que àdduna amul solo ndax yow démb bi ñu demee nee nga sa doom man la bëgg ba si man lay jëndee daal kon néeguma laa def lu ñaaw néeguma laa def lu bon kon yow it bu ma def lu bon bu ma def lu ñaaw jaayal sa jaay mu neex ma jaay sama jaay kenn bañ a yàqal kenn yow say client yow la ñu wóoru man samay client man la ñuy wóolu te man gëm naa ne yow say client bu la wóoloo man àdduna man la ñu wóolu barki Seydina Muhammad Rasulullah ndax man tey bu ma doon jaay ba pare rek génn sama comptoir àdduna tukki su ma doon jaay ba pare man li may jaay su ma génne woon samay livraison ñu rangaloo man boo marisé ñooy déplacé waa boo marisé ñooy déplacé wu ñëw sa place te bu ñuy dem ay saako 400 mbaar la ñuy yàpp ay saako di ko yóbbu ci biir raison yi kon maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi
samay livraison sama benn livreur bu nekk 25 livraison benn saako bu ne da ngay téye fi saako mu nekk 50 livraison 20 livreur laa yor dëgg la samay livreur mënuñoo xaj bi léegi jéggi tali la ñuy toog 20 livreur te ku ci nekk yaa ngi bay sa waar ku ci nekk li nga war a am